Sëriñ Tuubaa ay waay weere kaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooyati Sëriñ Saalix ku tedd ka tagg ko ay waay weere kaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooyati Sëriñ Saaliw ku tedd ka tagg ko muridi su ngeen dégguloo ma jaaleeti leen ku rëy ka doon doomi Sëñ Tuubaa te mbootam mu donnu ko ma del seeti jooy saa waaja sab sang sab sëriñ boroom nga bu ak xel koom kajar jooy ba xottiku jugal way ka feesa bu xol bare ba tasaax leneen lu dul moom amul fum dem ci sabu xol te sant ko wayal waajate yow mi nga nekk ku réer ku bon ku ñàkk boromam boo yaboo sax ci bëgg ko dana way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji dina wax ba dajjiku danga waara dëkki sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal yoo nu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawa turam ku ne xam na ko ay waay Mbàkke yaa wéetal ñu nu ñoo ngi weet sa dem gi le mooy mbas jullit loolu yëg na ko dañoo mujj mel ni liir bu yaayam jëxëy ni mes mu dëkkee di jooy kenn man tanaax ba mu bàyyi ko Sëriñ Saaliwu raw baay ci ñun ñi te raw na ndey xanaa am misaal rek la koy def daal ci xamle ko li tax duñ la miis mukk mooy waaju baax fu masa demee ba ñépp ni wooy fuñ jëm balaa yàgg wax ni ko Sëriñ Saaliw waay kook fuñ jëm fu mel ni moom gannaawam amul moo xat mu joojale jàpp ko bisam booba mooy bis budul seey ci xol ñi mukk bisub keroog koo dajeel day jooy ca kaw yàlla xam na ko demam geeg demam yónneen ba ñoo bokk menn mbir du mooy bambay yónneen déglul ma wax la ko nasaaba ya fàddoo woon ba fàtte ni suñ boroom lañuy jaamu dub yónneen Abubakri xamle ko keroog xew na maa gis nit yu saalit di jooy ca kaw mu am waaju naa gëm leen boroom bi te tudd ko mu am waaju naa waajooja toppal nga naanu gëmuñ fenn tey ji boroom bi kenn du fi santu ko ma wax la bisub la qoom ba taaya ba ajjuma di fukk ak juróom ñaar ciw tabaski la wàññiku ma wax la bisub la qoom ba taaya ba ajjuma di fukk ak juróom ñaar ciw tabaski la wàññiku